sunu waxtaan tey sunu waxtaanu tey moo ngi jëm ci tomb bu am solo muy xawaadis waqaat fi shahri ramadan xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci weeru koor bëri na ay xawaadis mooy ay xew-xew yoo xam ne lu mat di fàttaliku la waaw lu mat di fàttaliku la ndax xew-xew yu am solo la ci lislaam waaw xew-xew yooyu bari na waaye am na yu ñu ci jukki ngir waxtaane ko li ci jiitu ci xew-xew yooyu nga xam ne xewoon na ci weeru koor mooy bidaayatu nuzulul waxyi waaw bidaayatu nuzulil waxyu weeru koor la waxyu njëkk a wàcc jóge asamaan ci borom bi subhanahu wa taala wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ci doj u tedd woowu mu nekkoon ca Makka di xaaru Xiraa waaw loolu weeru koor la xewoon kon nga mën faa dégg ne alquran ci lañ wàccee weeru koor ndax loolu la alquran wax shahru ramadan allazi unzila fihi alquran jibril ñëw indi alquran ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne li mu ko njëkk a wax mooy iqra kon baatu alquran bi njëkk a wàcc ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam iqra la waaw iqra loolu dafay wane importance u xam-xam moo tax boroom xam-xam yi dëgg ñoo xam yàlla moo tax ñoo ko ragal innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama borom bi subhanahu wa taala tagg nay waaye xam ñi wax ni duñu mën a yam ak mukk ñu xamut loolu aw tagg la hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuuna waaw loolu jawaab bi mooy laa yastawuun ndax ñi xam danañu yam ak ñu xamul mënuñu yam kon ginnaaw la ñu njëkk a wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngal kon nit ki war naa góorgóorlu ci jàng li war ab jullit nag ci mu war ko njëkk a xam mooy ay faratay jëmmam ginnaaw tawxid xam yàlla xam ni mu koy wéetalee mu xam ni moo jaamoo yàlla loolu moo jiitu wàllu fànnu xam-xam nag yaatu na bokk na ci xawaadis yi nga xam ne xewoon na ci weeru koor mooy xaswatu badrin al kubra xare badar wu màgg wu rëy woowu nga xam ne mu ngi xewoon ci weeru koor ci fukki fan ya ak juróom-ñaar 17e jour ci weeru koor yaakaar naa suba la incha allah ñu di ko fàttaliku muy xare woo xam ne moom taarix dootu ko fàtti wax xare bu yéeme woon la te rëyoon lool nga xam ne limu jullit ñi 300 la woon ak fukk ak ñett 313 yéefar yi matoon junni wala lu ko ëpp waaye jullit ñi jàmbaare farlu am jom ba gañee yéefar yi jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk 70 prisonniers ñu sa des daw ñenn ñi ñu rey leen waaye jullit ñi am na ñu ci faatule matoon fukk ak ñeent 14 ci jullit ñi faatu nañ ci ñu ne juróom-ñett ya bokk ci waa al ansaar juróom benn ya bokk ci muhajirin yi waaw waaye nga xool foofu kéemaan naka la 300 ak fukk ak ñett jàkkaarloog junni wala lu ko ëpp duma leen gañe leen loolu ndimbalu borom bi moo dugg foofu waaw wala xad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun da nga xam mbirum suñ borom la dëgg-dëgg man yàlla maa leen dimbali ca xaswatu badrin maa leen xettali maa leen dimbali te fekk yi mbir moom bu jamono boobu yéen a ngi nekk lim bu tuuti waaw yéen a ngi tuuti lool jàkkaarloo ñu bari ma dimbali leen ngeen duma seeni noonu kon nag ragal leen yàlla dëgg
ndeysaan ndax li ngeen sant ko ngeen mën ko sant waaw. kon xare boobu xare bu yéeme lu nga xam ne ña ca teewoon ca xare boobu suñu boroom wax ne ne ginnaaw gi toppatu leen dara. jullit yi teewoon ci xare Badar luñ jëfati yàlla toppatu leen dara loolu garaat bu rëy la. am na xaddis boo xam ne al imaamul Buxaari yu sax nettali na ko wax ne Seydina Umar radiyallahu anhu mës naa bëgg a faat kenn koo xam ne ci gaa yi la bokk ñu teewoon Badar am na lu mu defoon waaye sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne waaw Omar xanaa xamu ne kii nga bëgg a faat mi teewoon ne Badar Omar ne ko waaw mu ne ko ñi teewoon Badar sunu borom daf leen xool ne leen jëf leen lu leen soob jéggal na leen toppatuñ leen dara loolu ma xaama la xam boo demee ci alxaafis ibnu xajar nee na loolu busaara azima la moom cadeau wu rëy la mbégte mu rëy loo xam ne suñ borom defalu ko ñenn ñu dul waa Badar rek luñ jëfati yàlla toppatu leen dara ndax màggaayu bés ba. moo tax boo demee ci xasida Jazbul Xuloob gis nga sëriñ bi wax na ko wax ne yawmun bihi xat gafara zunuba man xat xadara qitaaluhu rabbul wara kabiratan kalamami ne bés la boo xam ne suñu borom jéggal na bàkkaaru ñëpp ñu fa teewoon ci jullit ñi yàlla jéggal na leen seen bàkkaar nga xam ne suñu borom toppatu leen dara ci bàkkaar. boo demee ci xasida asmaa ahlu badrin moom it wax na fa lu mel noonu akramuhum bil afi wal gufraani isqaatalul ida zawil xusraani law tawajjahu bil ixtisaabi wa kurrimu bi adami lxisaabi radiya anhum al mukarrimu al gafuur isdawaqu bi isnihi zawi nufuur xaqa al karimu jumlata al xataaya anhum wa saaqa lahum al ataaya waaw ne sunu borom teral na waa Badar jéggal leen ñoo ñi nga xam ñoo jàkkaarloo ak noonu yi doon xeex ak ñoom noonu yi nga xam ne waaye ñu perte lañ ñu sànku lañ waaw kon yàlla effacé na seen bakkaar ba noppi it damm xalima bii bind bakkaar ci ñoom nga xam ne toppatu leen dara loolu la sëñ bi junj ci bayit yi mu doon xare boo xam ne it am na yéefar yu mag yu ci faatu ku mel ni Abu Jahlin moo ci gën a siiw xaswatu Badrin ci la faatoo Abu Jahlin ñaari xale yoo xam ne ci lansaar lañ bokk muy Muawas ak Muaas ñoo ko jàpp duma ko dóor ko ba mu lot Abdullah ibn Mas'ud ñëw jekkali bopp bi boo déggee nag ñenn ñi di ne Abdullah ibn Mas'ud moo rey Abu Jahlin de daf ko doggali waaye bi muy ñëw daanaka faatu na ndax xale yi duma nañ ko ba mu lot mu ñëw moom Ibn Mas'ud jekkali bopp bi te wax nañu kat Abu Jahlin li mu doon rëy daraja ci yéefar yi li mu doon ngandalu xale yi ko toroxal ni wax nañ moins de 18 ans lañ xale yu ndaw moins de 18 ans ñoo ko toroxal Ibn Mas'ud ñëw jekkali bopp bi waaw biñ jógee ci xaswatu Badrin wax nañu it juróom-ñaari 7 jours lañ ca teg Abu Lahab feebar bu bon dal ko moom it mu faatu wax nañ bi mu faatoo sax dañ ko bàyyi mu commencé yàqu ci lañ gas ab kàmb di ko buuxee ay xeer ngir bañ ko laal di ko buux ay xeer ba mu daanu ci kàmb gi ñu suul ko boo demee fee fi ñu ko suul noonu foofu ay toilette fa nekk léegi nga xam ne dara jarul bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umay ibnu Xalaf ci yéefar yi la bokk moom ak xaswatu Badrin la faatoo waaw mu ngi noonu kon xaswatu Badrin mu ngoog ci xew-xew yi la bokk xewoon ci weeru koor fukki fan ak juróom ñaar 17e jour bokk na ci xew-xew yooyu fatxu Makka waaw moom it mu ngi xewoon ci ñaar fukki fan ci weeru koor yooyu yëpp nag dafay ay yoo xam ne xam naa ne waxtaane ko du fi xaj moo tax junju lay doon rek moom it weeru koor la xewoon sallallahu alayhi wa sallam génn Madina wuti Makka ànd ak mbooloo mu bari lool ay junni waaw muy xew-xew bu am solo ci taarixul islam bokk na ci xew-xew yi xewoon ci weeru koor mooy ci la ñu farataal zakatul fitre moom it dinañu ko waxtaane mooy azakay muddum koor nga xam ne dafa war ci ku woor bu wooree
ba koor gi di jeex wala bés bu mujj bi mu génne muurum koor dafay laabal aji woor ji waaw lu am solo la waaw nga xam ne jullit bi dafa war na ko génne moom it xam naa jomb dinañ ci ñëw ci aju yi ñëw sunu kanam insha allahu taala bokk na ci xew-xew yi mbokk yi weeru koor ci lañ yoonal ci lañ santaane julli iid muy julli kori gi waaye it ci weeru koor ci la borom bi tabaraka wa taala digalee jihaad jullit ñi ñuy jàmmarloog yéefari xeex ak ñoom waaw ci waxam ju tedd ji uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir boo demee ci xajj weeru koor it nee nañu ci la Abu Talib faatu ci fukki at ginnaaw bi yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Talib bàyyi tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bàyyi taxam la waa diir bu gàtt yi lañ ci teg am na ñu wax sax ñetti fan waaye diggante bi daal gàtt na soxnaam si tedd sax nga xam ne jamono yooyu moom dong la yoroon ci soxna muy aawam dimbali ko ci bari jàppale ko ci alalam muy sayyidatuna Khadija radiyallahu anha moom it ci weeru koor la faatu seen diggante moom Abu Talib jege lool ba tax at moom sallallahu alayhi wa sallam am ci njàq rek tiis lool ba muarrixuuna yi tuddee at moomu aamul husni waaw muy atum tiis ma ndax ñaar ñi mu ci ñàkk ñu fooroon ci moom la waaw loolu wax kon ci xawaadisi la ba tey it wax nañ ne weeru koor mag ñi ne sëriñ Tuba ca la jot al wirdul maxuus min allah bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam ca gànnaar barab bu ñuy wax Sarsara waaw muy wirdu woo xam ne comme yax wirdu murit turuxu sofiya yi ni ñu amee wirdu kon noonu sëñ bi jot na wirdul maxuus noonu la ko jotee comme ni ko nitu yàlla yi jotee noonu la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indilee ca Sarsara loolu it ci yu ñu war di fàttaliku la lu am solo la boo demee ci sax xasida wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin wax nañ ne abyaat yi mu ngi cay junju wirdu woowu nga xam ne jot na ko te mu rëy ci moom lool ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fii ramadan najaza samru qad awsalta lii fii ramadan maa rumtu min ko xablu bi fee daan waaw loolu moom la junju waaw ba tey bokk na ci xew-xew yi mooy weeru koor moo jagoo laylatul xadar moom la ñuy séenu yaakaar naa ñun ñu ngi ko war a def alxames ji di jëm muy guddi ñaar fukk ak ñett laylatul xadar nag mbokk yi daa yaatu yàgg naa ko wax fi bu kenn diingat bisu moroomam kenn ku ne jàppal bis bi nga jàpp ne bii mooy sa laylatul xadar it moo dal sa xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñul benn guddi ne guddi gi fokk moo war a doon laylatul xadar déedéet loolu amul kenn mënul indi benn xaddis ne sallallahu alayhi wasallam ne fokk guddi sàngam lay doon xanaa kay waxoon na ne na ngeen ko seet ci fukki fan yu mujj yi waaye loolu ñu bàyyi ko xel kon kenn ku ne bis bi nga jàpp ne bii moo la doy ci ngay dàq sa laylatul xadar kon nangulal keneen mu tànn beneen bis dàq ko xam-xam yaatu na loolu laylatul xadar kon guddi gu tedd la mooy guddig dayoo ba tey ñaan laylatul xadar mooy guddig dayoo guddi gu mag guddi gu rëy guddi gu bëgg guddi gu bëri daraja waaw nga xam ne xayrun min alfi shahrin la borom bi tabaraka wa taala wax moo gën junni weer nag soo ko dee seet daanaka 84 ans yu teg 4 mois la si boo ko xaymaa noonu lay toll juróom-ñetti fukki at yu tegal ñeenti at ak ñeenti weer waaw mu ngi noonu kon dundal guddi gi laylatul xadri da nga cay amee da nga cay mànge yiw tuyaaba yu romb yu gën jaamu yàlla ak junni weer dañu wax ne ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a nettali saxaaba yi waa ji ñuy wax Samxun gàddu woon jaaseem di jihaat ci yoonu yàlla di xeex ci yoonu yàlla junni weer yoo xam ne bëccëg yi da koy gàddu jaaseem di xeex guddi yi mu nga naafila bëccëg yi da koy yende woor guddi yi muy naafila sallallahu alayhi wa sallam waxtaane ko ci saaba yi ñoom bu ñu déggee lu baax rek dañ koy bëgg ñu mbébétal ko seen bopp ñun de bu ñu amoon li waajooju am
waaye nag fekk na xeeti yenent bi ñoo mujj ci xeet yi waaye ñoo ci gën a gàtt dund junni weer moom yombut waaw ñu bëri ci saaba yi seen at yeggul foofu waaw seen at néew na seen kàtt nit lott na sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko sunu borom ne ko jox naa sa xeet bi laylatul xadar buñ ko dundalee dinañ ci màngi yiw wu gën junni weer yooyu waa ji xare mbokk yi laylatul xadar yi ëpp nay sàgganee waaw boroom xam-xam yi sax nee nañ nguuru gi yonentu yàlla Suleymaan juróomi téeméeri at la juróomi téeméeri at nguuru Zulxarnayni moom it noonu waaye ñu ne soo dundalee guddig laylatul xadar boo dundalee guddig laylatul xadar yi da nga am yiw wu romb seen nguur yi ñoom ñaar waaw nga xam ne seen nguur yi li ci xewoon lépp yiw la ndax ñoom ay buur lañ yoo xam ne ci buur yi gëmoon yàlla lañ daawuñ jalgati waaw loolu juróomi téeméeri weer boobu ngeen baal ñu dañoo juum ci at mi maanaam nguurug Suleymaan ak nguurug Zulxarnayni juróomi téeméeri weer waaw Suleymaan juróomi téeméeri weer lu nguuram dem Zulxarnayni juróomi téeméeri weer waaw loolu nga dundal laylatul xadar yi da nga am yiw da nga ca mànge yiw bu gën seen nguur yooyu la ca xewoon ci ay yiw waaw kon laylatul xadar mu ngi noonu yàlla nañ ci yàlla yeggale ak jàmm laylatul xadar nag dañ ne guddi la boo xam ne ci la ñuy wàccee alxuraan waaye gan wàcce la alxuraan ay étape la wàcc gi mooy jóge ca xayb ca lawhul mahfuus wàcc ci baytul izza mooy asamaan si àddina si nga xam ne moo la tiim benn barab bu ñuy wax baytul izza nee nañu dafa dend ak baytul maamur ñaari kaaba lu suñ boroom am benn bi mu ngi ci kaw suuf benn bi mu ngi ci kaw bi ci kaw suuf mooy kaaba gi nit ñi wër waaw nga xam ne malawul adna ñoo koy wër mooy nit ñi mooy kaaba gi ca Makk kaaba ga ca kaw mooy baytul maamur moom malaaka yi ñoo koy wër baytul maamur boobu nag moo dend ak baytul izza nga xam ne ni maqaamu Ibrahima mel ci kaaba gi noonu la baytul izza mel ci baytul maamur waaw muy lu yéeme léegi nag bi ñu indee alxuraan jëlee ko lawhul mahfuus wàcce ko ci barab boobu lañ ko installé léegi nag di xaar xawaadis yi xew-xew yi muy ñëw par histoire di ñëw par xew-xew di ñëw par xew-xew diirub 23 ans ñaar fukki at ak ñett ci la ñu wàcce alxuraan moo tax damay wax ne mbokk yi ma ne leen lu wàcce ci yenent bi ñaar fukki at ak ñett ëpp nay firi ci benn weer mënta nekk waaw parce que dañ ko wàcce ci yenent bi ñaar fukki at ak ñett ni ñuy def nii di tafsir baax na mais bu ñu mënoon di jukki ay aaya sax di ko leeral nit ñi waaye barax loolu da ngay toog ngay seetaan kuy tafsir waaye day tafsir ba mu jeex yow li mu wax doo ci xam dara doo xam dara ci li muy wax bàqara rek ëpp na ci benn weer waxuma la nag dégg nga maam bàqara ba naasi ñaar fukki at ak ñett lañ ko wàcce ci yeneen parce que alxuraan téere yu njëkk yi fi jiitu woon buñ doon ñëw daf doon ñëw globalement maanaam wàcc tawreet dañ ko jox yi Muusa direct lépp ñëw injil Isa noonu direct Zabour noonu lañ ko joxee Daawda waaye alxuraan suñ borom daf ne alxuraan ëpp nam ñi koy wàccee jumla waahida yenent bi xolam du attan loolu il faut ñu di ko fa wàccee mufarrixatan ay étape par étape ngir miinal xolam ndax su wàccandoo rek du ko attan ndax dafa diis law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu khashi'an mutassaddian min khashyatillah montagne yi sax buñ ci wàccoon alxuraan montagne yi tas waxuma la ak dëndu doomu aadama loolu kon ci xawaadis yi la laylatul xadr bi mu ngi noonu nañu ko bokk waajal bokk na ci weeru koor jagoo mooy salaatu tarawih naafila yi ñuy def ñu bàyyi ko xel naafila yi ñuy def ci guddi gi weeru koor ku mën nga dem ca mbooloo ma naafila nag cosaanam moo nekkoon wéet julli ko waaye nag naafila weeru koor dañu julli ko ci mbooloo ma moo gën bu fekkee doo koo xam ne boo demee ci sa xel yi sax ne bu fekkee nekkoo koo xam ne boo demul ca mbooloo ma doo leen taayelloo yow sax nga wéet sax julli lañ gën a tàmm mais du tere moom naafila weeru koor terewuñ julli ko mbooloo boo de ci yeneen naafila yi nag bu dul it muy correct tabaski tere nañu def mbooloo di ko julli rawatina di ko julli ci barab bu siiw muy jàkka wala barab bu ñuy jaamoo yàlla li gën kuy naafila nga wéet julli bu dul weeru koor mais weeru koor nag
àndandoo ca mbooloo ma def tarawih loolu moo gën. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp koo xamante ni bii woor na weeru koor taxaw guddi di ci jaamu boroomam di def tarawih bi ndax an-Nawawi imaam Nawawi nee na li sallallahu alayhi wa sallam jubli ci man xaama ramadaana bii nee na mooy tarawih salaatu tarawih la ci jublu kon kuy wóor bëccëg bi guddi yi ngay def salaatu tarawih nee na suñ borom tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na jéggal na la sa bakkaar yi nga xam ne weesu nga ko yëpp yàlla baal na la ko kon naafila yi buñ koy woyfal daa gis ku toog këram nag naan naafila du farata woor naa bëccëg gi rek jarul may naafila loolu ëpp nay def nañuy dem di gagner ay points nañuy marquer ay points nañuy dolli ay bonus ndax naafila bi bonus la buñ ko xeeb bonus yooyu buñ la ko remplir sa compte doo ko xeeb yàlla na yàlla defal dégg ak topp wasalaamualeykum wa rahmatullah